ak régime bi nga xam ne moom moo fi nekk waaye ak régime bi nga xam ne moom moo fi jóge mën nañoo jàpp ne Touba kese la comme li ma ciy wax lépp ci Touba laa koy waxe te it Touba dafa dund ay jafe-jafe yu bëree bëri ci lu jege fukki at yi passé ci yu bëri ci ay jafe-jafe ca biir dëkk ba waaye day mel ni élection yii nii weesu war nañoo jàngataat taxawaay bi nga xam ne Touba am na ko ndax dëkk bi dañoo génn dem wote ji wane ni ay citoyens yi lañ dañoo génn wane ni am na lu ñu bëgg ci réew mi am na lu ñu bëgg ci ëllëgu réew mi dañoo wane seen taxawaay ci lu bëree bëri suñu Abdou Aziz wax na ko li suñu kilifa ya doxalinu ñu amoon ak nit politique yi dikk ba jamono boo xam ne la ndigal doon laaj démb xëy na laajatu ko tey waaye dafa mel ne ñoom fi ñam fi la ñun murid yi ñu tàmbalee nag jëm kanam mooy taxawaay bi dëgër bi nga xam ne Touba am na ko te am na sax ñuy wax ni ñii fi toog ak yu mel noonu amul benn kilifa diine bu leen falak yu mel waaye man damay wax ni li ma gëm mooy Bassirou Diomaye Faye mii nekk président moom maanaam communauté murid ñoo ko fal ndax 80% yi am Touba su ko premier tour loolu wér la kon Touba dañoo wane seen taxawaay ci élection yi loolu li koy gën a firndeelaat ci ne boo ku nanguwul yi ne Touba du falut waaye kum contre mën ngaa sonn bu ko weddi laaj ko nguur gi fi jóge maanaam nguur gi fi jóge taxawaayam bu bon ci ak njëlbeenam maanaam moo indi fipp gu rëy ci yoonu murid ci xale yi ndax 2016 la Touba ca kanam créé su ma jumut maanaam Touba ca kanam gisi nguur gi kuñ gisoon ci ak njëlbeenam ci ak boppam lu moo créé Touba ca kanam maanaam mer créé loo xam ne danañ ci mën a li ñu soxla ñu koy mën a defal seen bopp. boo xoolee élection yi weesu maanaam mën naa joxe exemple benn candidat rek mooy Idriss Seck 2007 la njëkk dem élection yaakaar naa am na 14% la amoon mu dem 2012 su ma juumul amul ay 1% la am wala lu koy manqué du bëri 2019 mu am 20% maanaam mu am 21% loolu li muy wane mooy 2007 la am 14 2024 2019 mu am 21% nga xam ne Touba ñoo ko jëlee lu mat 15 ans après Touba jëlee ko ci 14% jëlewaat ko ci 1% yóbbuwaat ko ci 20%. te loolu taxawaayu Touba la 2024 Touba jëlewaat ko ci 20% yóbbuwaat ko ci 0,nangam%. maanaam loolu nit ñi duñ ko jàngat waaye loolu taxawaayu Touba bu dëgër moo wane loolu kon Touba dafa am taxawaay bu am solo te lii ma lay wax nii ci Touba dong laa lay wax waxuma la yeneen dëkk murid ji de waxuma la ay Daaru Musse ak Daaru Salaam ak yeneen yooyu nga xam ne fu Touba jëm fa lañ jëm maa murid ñoom ñëpp a jëmandoo fu kenn jëm ñëpp fa jëmandoo kon Touba dafa jox légitimité président bii fi nekk nii da ko jox légitimité bu dëgër am ci taxawaay man gis naa nit koo xam ne yaakaar naa gën a la nekk moom yoonu murid dong la bañ bu dee xëy soo ba ngoon ci yoon lay bind biñ ay sur élection yi ci ay 22 heures noonu rek la publier ci page Facebook am ne Touba fal nañ Bassirou Diomaye Faye premier tour xam nga loolu lu mu wane kooku li muy nekk am noonu mais yëg na légitimité bi Touba jox président bi fi nekk te moom président boobu la àndal kon loolu taxawaayu Touba pour man yëf yi nekkul ay ndigal ak ay yu mel déedéet maanaam li ci Abdou Aziz wax maanaam nit ñi dañ lay tuumaal mel ni da ngaa joxe ndigal te joxewu ndigal déedéet kilifa yi dañoo bàyyi nit ñi ñu tànn la leen neex nit ñi nag wane seen taxawaay bu dëgër loolu nag daa am warteef yu ciy xaar état biir ñëw ndax ittee Touba moom maanaam ci priorité président bi la ci première priorité la ko war a def maanaam loolu dama jàpp ne par la force la sax maanaam mënta ñàkk maanaam problème Touba da ko war a régler lan moo tax mu war ko régler Touba dafa am yu fa xew ci jamono maanaam li commencé